nga dugg fa mujj gi nag ngay tëruloo waa dëkk ba di leen reerloo heure bu du jaaduwut mujj gi maanaam ñëpp nekk ci tam xarit di reer 19 rek naam tegul fenn sax maanaam fi mu toll nii xam nga lii tuddul coronavirus sax boo dee xool daanaka lii corona liif la tudd rek comme boo génnee ñu toj solo bon daanaka naqari nag Thierno mooy saa bu ñu waxee nga naan ma bala maa xam ne sama xarit nga faaw bu ma duggee ci dara nga dugg ci bu ma doonee sa xarit it boo duggee ci mbirum dàqanteegi police man damay ñëw di dàqanteegi police man Cheikh Abdou man may daw ñu naan Cheikh Abdou lu may policier koy dàq lu tax ñu naan Thierno dàqanteegi policier woo ko ni ko yaay sama wul ma noyyi wa yonsu billah yàlla tere bu ma dal coronavirus waaye Thierno daal li ma la mën a xam mooy saa bu ma sentir coronavirus ci sama cër yi war na suñu saali dinaa nogum ba àll la ko waaw comme ma jëndee mburu ñu bokk kaasu café nu bokk corona yi nan bokk rek yàlla tere waaye bu ma dalee de war na suñ Thierno xam nga ba xam policier yi wàcc na ñoom de waa xam arrêté na ñoom de Thierno xiir naa la Thierno mbiskitum xat mi ma reere mbiskit mu bon mi xaw ma mbiskitu baaba xaw ma mbiskitu sukkay fi mu doon nii bu ma baal ma lekk sama cere ji fatu rek bu subaa nu xëy waxtaan yaatal bu mënee gisee ci surna bi gisante xël-xël yi kaf ree nangam waaye guddik tey kay sóora defe naa moom kilifa sax bu yónnee woon ci man ngir ñu gisee dama koy jox ngant waaw nag maanaam Thierno wax ji mooy bu fekkee ne sama kóllëre rek yow da nga koo acc maanaam war a dàqanteegi policier te maa yow faaw nu ànd dàqanteeg policier yi mu toog ci télé bi ñëpp di ko xool muy waxaat ni léegi teggi naa ko Cheikh Abdou moom bàyyi na koo génn waxtu wi waaw supp bi nga tim baax na lool waaye nag jàmm bari war na Sëñ Tuubaa maanaam même bu ma suurut suur naa même bu ma suurut sax suur naa waaw te fi mu doon nettali naan ma ay makki nee na ngoyaan waaye ngoyaan yi seetlu naa ci benn son boo xam ne bu génnoon ci guddi yi maanaam xaalis bëri leen koy jaay mooy bi mu naan sama ni jaay bul li guddeete